أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وصلى الله وسلم على سيدنا ومولانا محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن اهتدى بهديه واستنى بسنته واسترشد برشده إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يا أهل الدار الأرقم yéen waa kër gi seen mbokk Mor Binta Mboup mi ngi leen di nuyu di fëgg buntu kenn ku nekk ci yéen jàkkaarloog jëmmam jox ko loxo ni ko asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu. wa tabarakallahu ñi ngi leen di ndokkeel ci ayit gi nu jóge yal nañu ko yàlla nangul. wa tabarakallahu mboolem ñi teewoon baytullahil haram yàlla na ñëpp ñu biseeg jàmm ci yàlla nangul ñëpp ca delloonu fa amin ya rabbal alamin. kon sootu ala imran band bi jëkk ci ala imran mu nekk nag 200 aaya moom ala imran wala lu manqué benn aaya muy fami imran mi nga xam ni moo jur yonte yàlla moo jur situna Maryam moo jur ki nga xam ni mooy Isa ibnu Maryam. bismillahi rahmani rahim. bor yàlla ne alif lam mim yàlla xam ne ñu ci nam allahu bur yàlla la ilaha amul benn bur ilahu wala dul moom allah yu mooy buur bi nga xam mooy dundaa kon ba alxayo mooy saxaa kon ba kuy dundu ba faw ca doo tële doo màggat sa démb maanaam asal ak tey ak ëllëg lépp a yem ci moom. kon allah la ilaha illa huwa al hayyul qayyum al hayyul qayyum mooy tur yàlla wu màgg wi nga xam ni ñëw na ci alquran 3 yoon fii di bopp saar ak bopp ayatul kursi ak wa anatil wujuhu lil hayyil qayyum ca sotu taa mbir yaa ngoog. kon allahu la ilaha illa huwa al hayyul qayyum alif lam mim allahu la ilaha illa huwa al hayyul qayyum baat la boo xam ni 484 képp ku koy sikkar masha allah danga am alal danga am nit ñi ndax almaalu wa naas moog loolu ñoo tolloo. koo xam alal rek lay teel di ko am. bur yàlla ne nasala wàcce na alayka ci yow Muhammad ku ko ci wàcce mooy yàlla moomu di ayul xëyum alkitaaba téere bi alquran bilàq ci dëgg rek tax mu wàcc ci ay xibaaram lum la wax noonu la. musaddiqan mbir muy aji dëggal li ma bayna yaday li nekk ci diggante ndendam la ko jiitu woon ci téere lam wax alquran dëkk na dëggal ko. waan sala wàcce na tawraat moom la joxoon yonent yàlla Muusaa yonent yu bari jaar ci ba ci Isa ñu man suxal téere boobu ci àtte wal injiil mu wàcce injiil nee na min qablu ca jëkk alquran ji mu wàcce ci yow Muhammad moo téere boobu nekkoon na uddan di njub li naas ñeel nit ñi. téere yooyu yàlla wàcce woon yépp njub la ñu wàcce woon. waat sala wàcce na alfurqaan alquran bii nga xam mooy teqale diggante dëgg ak nar nee na moom itam mu teqale diggante dëgg ak caaxaan lu dagan ak lu haram. bur yàlla ne inna lasina kafaroo naka gaa yi xam weddi nañu bi ayatillahi ci ay yàlla ñu alquran loolu ñu leen asa am ko shadinu ko daji tar wallahu bur yàlla asisun aji tedd la aji not la ci mbiram. bur yàlla dara du ko lottal. waaw sonti xaamin borom mbugal la. waaw yàlla lu mu bëgg a wéyal dina ko wéyal de mooy asisun dara du ko lottal lu mu bëgg a def dina ko def waaye sonti xaam borom mbugal la itam ku tar ñeel ku koy moy koo xam ni daal kenn attanul mbugal kooku. inna allaha naka bur yàlla laa yaxfaa du nëbbu alay ci moom shay'un dara fil ardi loo xam mi ngi nekk ci suuf wala fi samaahi du ci asamaan. loolu de képp ko amum xel war na ko bàyyi xel
bi ma yaqa'u fi l aalam min kulliyin wa jusiyin lépp luy tàbbi ci aalam yi moo xam lépp wala ay xaaj yàlla xam na lépp. wala si mooy ki nga xam ne moom yàlla yu sawirukum moo leen di melal fil arhami ci biiri jigéen yi kayfa yasa nam ko soobe min sukoorin ci ngóor wa min unusatin unuse akuk jigéen wa bayaadi ak weexaay wa sowaati ak ñuulaal wa xayru salik pooy doomu aadama seeni der couleur yi ak góor ak jigéen yépp yàlla moo leen ki leen di melal. waaye li gën a doy waar xoola baadu na soso ba tey tàmbale aadama mooli kanam yi lu ñu jurante lu ñu nuroo ak làmmiñ yi ak dara du ci jaawaloo ba àddunay tukki ak mooli kanam yi génnagul loolu yàlla rek ku man laa ilaha amul benn buur bu jaamu kay jariñ ca kay jaamu ñàkk jaamu kay lor ca ka jaamul illahu lu du moom al assisu buur bi daa ji teet daa ji not ci nguuram alakim bi daa ji xarañ. wala si mooy ki nga xam ansala wàcc na alayka ci yow Muhammad alkitaaba nee na téere bi menu nekk ci moom ayatun ay aaya muhkamatun yoo xam ne yu ñu atte la yu leer naññ on na moom umul kitaab mooy ndey téere bi yooyu la ñuy sukkandikoo woo xar yeneen aaya mutashabihatun yu lënt la yu ñu nurale yu ñu lëntal la nga xam ne duñu dégg ay maanaam lu mel ni njaal bi nu saari alif lam mim yeeg alif lam mim saat alif lam raay yooyu yëpp daal waaye ñoo xam ne suñu borom tabaraka wa taala moom akub yonentam daal ñoo ko xam. fa amal la si na daal gaa yi nga xam fi xuloo bihim nekk ni ci seen xol ya sayxun ak jeng fa yattabi'una daañu topp ma tashabaha la nga xam dana nuroo minu ci moom ibtiqaa al fitnati ngir sàkku fitna ci seen réer ci tabbi ci lënt yi waaw wa ibtiqaa taawili ak sàkku taawila muy pireem wa ma yaalamu xamul taawiluhu delluwaaya muy piree moom jàll benu saar yooyu illallahu lu dul yàlla dong ko xam. waaw nee na nag waraasixoona way sax ñi nag fil ilmi ci xam-xam kooku mubtada la bu ko ataf ca lee yaquluuna ñoom daañu wax ni amana gëm nañu bihi ci mutasaabihi yi lënt ni mi ngi bàyyi ko ci yàlla donte xamuñu ay maanaam kullun képp min indi rabbina mi ngi tukkee fa sunu borom wa maa yasakkaru du waaru nag ila ulul albaabi ndare borom xel yi rek. rabbana yow sunu borom laa tusix bul jàngal xulóobana sunuy xol nee na waaw na nga jàngale xolu gaay yi baada is hadaytanaa ginnaaw ba nga nu gindee wahab mayel la naa ñeel nu min la du ko tukkee fa yow rahmatan yërmande waa bu sax innaka naka yow anta yow yàlla alwahab yaay mayekat bi wahaboo ngoog lépp lu yàlla joxe rek du waree fam ci coobareem la ko def ak mbaaxam muy maye 114 la wahab nga 114 di ko liggéey muy 14 la 14 10 fois nag mooy 140 ma ne wahabu mi ngi nekk 14 waaye su fekkee ni nag yaa ngi koy sikar wahabu 14 la 14 10 fois mooy 140 yaa wahabu 140 alam na sa 140 macha allah loolu lu baax la. rabbana yow sunu innaka na koy jaami unaas yaay ja dajale nit ñi yow yàlla yaay boole nit ñi ci benn barab li yow min ci bis boo xam laa rey ba déet sikk fii ci moom mu yowmal xiyaam. inna allah naka bur yàlla yaxlifu du wuute mukk du fuusa almiaada dël ba muy randiwu muy delluwaay ba waaw yàlla du ko fuuse mukk laa yaxlifu almiaad iskay inna allah laa yaxlifu almiaad wali saalika saalo sabata moo tax ñu ñaan sax alal hidayati ci njub li yanaaloo sooba ngir ñu am yoolam waaw
cheikhaan nettali na loolu mooy muslim ak buxaari jël ci aysa radiyallahu anha xaalat tala jàng na rasulullah asil aaya bi wala si ansala alayka alkitab minu ayatul muhkamaat ila axira ba ca mujj ga sallallahu alayhi wa sallam ni fi saa raayta la si yettabi'una ma tasaaba minu bu ngeen gisee ñi nga xam dañuy topp njaal benn saar yi la muy nuróol di ko jéem a tekki di ci jéem a wax lenn fa ulaayka yooyu gaay la si may sama tudd na laaw yàlla sama laahu yàlla tudd na leen faxsaruhum na ngeen leen moytu wa rawaa Tabaraani fil Kabir an Abi Musa al Asri annahu sami'a dégg na nabi sallallahu yaqul di wax ma axaafu ragaluma ala ummati sama xeet ila salaas lu ñett salaasa xisaal lu ñett wa minha bokk na ci sakara minha an yaftaha kitaab mu ubbi téere fa yaaxu su mu jàpp almumini ji te jullit yaftaxi di sàkku taawiloo pirim loolu nga xam ni mooy awaayilu suur njaal binu saar yi wala say alamu taawiloo te de xam pirim illa laahu lu yàlla waraasixoona way sax ñi fil ilmi ci xam-xam ñoom yàquloona daañu wax amana gëm nañu bi ci moom kullun képp min indi rabbina mi bokk suñu borom aayu leer yeeg njaal binu saar yépp wa ma yasakkaru du waaru illa ulul albaab lu dul borom xel yi rek waaw ba ca des mooy suñu borom bari seeni alal ñuy iñaanante di reyante waaw yooyu daal bokk na ci li ma ragal ci sama xeet ëllëg waaw buur yàlla nee na inna la sina kafaro naka gaa yi nga xam wedd nañ lan tuxniya du jariñ mukk du jiñal mukk anum ci ñu am wàllum seeni alal ju bari du jiñal wala awlaadum tu caay nekk sondoo minallahi ci mbogalum yàlla ba ñu ko yeeyoo seen dara ulaayka yooyu gaay waqoodu naari ñooy matum safara alal tax nga bew wala ay njaboot tax nga bew te ragaloo yàlla nee na yaag alal jooju yëpp ak doom yëpp daf lay yóbbu safara rek kattabi ali firawna naka aada ñooñ firawna ako nitam de kenn ëppale woon alal ak njaboot ana ña nga safara wala si naag ñi nga xam min qablihim jëkk nañu leen ci xeete ku mel ne aat ak samut kasa boo weddi nañ ba ayatina sunu aaya miracle yiñ joxoon yonente faxasaw ma daal leen di jàpp alak leen allahu yàlla bi sunoo bim seeni bakkaar wallahu bur yàlla shaddu iqaab aji taru mbugal la waaw ñeel ki nga xam ni yeeyoo nag saddidu iqaab waaw wàcc na ci bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam digale yahuud yi lislaam ba mu jógee Badar ana luñ ko wax ñu ni laa yaxuranka an qatalta nafara min quraysin axmaara laa yaarifuuna xitaal yonent bi leen dellu leen ci xeex ñu ni ko Muhammad bul woro ni ña nga rey ca Badar daal moo tax nga yaakaar ni daal mënal nga nu dara ñooñu de ay kon la ñu moo xam ni xamuñu xeex ay kon la ñu xul waxal li la si na kafaroo ñeel ñu weddi ci yahoot yi ba tax ñu lay wax loolu sa tux la boona xalsan na fi leen a not wa tox soroon def na leen fang ci ñaari anam yépp ila jahannama jëme jahannama wa bi sabon almihaadu laytaayu jahannama pour yàlla ne xat kaan nekkoon na lakkum ñe leen ayatul kiimaan bu rëy mi ngi nii fi fi atay ni ci ñaari kuréel nee na iltaxataa yoo xam ne daje nañu bisu Badar fi atun kuréel benn bi tuxaatilu di xeex fi sabilillahi ci yoonu yàlla muy yonent beeg ñu ma àndal ñetti téeméer lañu ak fukk ak ñett dégg nga ñaari fas lañu am ci arme ak juróom benn mbubi koŋ ak juróom ñetti jaasin ak sërum rijaalatu ñi gën a bari ci ñoom dañuy dox ak tànk waxuraa beneen kuréel bi xeex ak ñoom kaafiratun de aji weddi yaroonahum daañu leen gis ñoom yéefari mislayhim ñu tulal day ñu ñaari kemi jullit yi ci ñoom ñëpp nag xaw nañoo mat junni booleeg ami ngànnaay ak am lépp rahyal ay ni ci gisu bët boo leen xoolee ci gisu saayir ci jàkkaarloo waaw te teewul yàlla dimbali na leen ànd ak seen neewaay gi
ñett téeméer fukk ak ñett jàpp ci ñoom ca waa Badar yéefar ya rey ca juróom-ñaar fukk yeew ci juróom-ñaar fukk ca la Abu Jaalin dee loolu kiimaanu yàlla la wallahu bur yàlla yu ayidu mooy dëgëral bi nasrihi ci ndimbala man yasaa ku ko soob inna fi zalika naka nekk na ci loolu ñetti téeméer fukk ak ñett dajeeg junni rey leen ca ñett téeméer jàpp ci juróom-ñaar fukk yeew leen ñu di jaam jàpp ci juróom-ñaar fukk rey leen lii day falal islam dëgëre keroog ci ñii di jullit yi moom fukk ak ñeent ci faatu juróom-ñaar ci muhaajiroon ñu jóge Màkka juróom-ñaar ci lansaar kon de lii la ibratan ak waar la liulil absaar ñeer borom gis-gis yi ñi am xalaatu xol su ko defee ñu gëm suñu borom ne suy na rafetaleef na li naasi ñeel ñun ñu ubbu saawaati bëgg ay bànneex ne ñi daal li seen nattu mooy bëgg ay bànneex dégg nga lu bakkan di rafetal di leen ca woo muy loo xam ne yàlla ko rafetal mu dim nattu wala seytaan mi ne nisaay am na ñoo xam dajale ay soxna rek lañ bëgg wal baniin am na ñoo xam ay doom wal qanaatiir yi am na ñoo xam ne ay sëmbi alal ay procès ay alal yu bari al munqantarati yu ñu dajale yu bari lool fu seen bët xool rek ñu ne leema moom al munqantarati min saabi ñi xam or wal fiddati ak xaalis wal xayli ak i naari góor bu la neex nga ne ay carte grise yu bare bari ay oto al musawmati yu ñu màndargaal bu dee ci suñ jamono yi gis nga 4x4 yeeg Mercedes yeeg yu nekk wala naami ak i juri kër am na ñoo xam càmm gi gileem nag ak gàtt loolu rek liñ bëgg walaarse ak mbay yooyu yépp daal am na ñoo xam ne daal moom la ñu itteewoo yàlla ne saalika loolu ñu tudd nag mattaaw la yaati dunya xéewalu dund àdduna dong la ku ko am danga ko ñàkk yàlla na fekk nga def jullit jiitaloon ko ci yàlla ku ko amul it na nga xam ne lii du dara waaw ndax boo ko boolewul a gëm yàlla rek dana daal di lakk ndax almaalu wal banuuna zinatul hayaati dunya alal ak i doom taaru dunduk àdduna rek la du dara boo ko boolewul ak amul njullit fii ci àdduna fi nga koy wàcc ci àlaxira boo fa demee danga koy perte kon lu nu am yàlla na nu am yàlla subhanahu wa taala waaye lu nu ñàkk itam yàlla na fekk rek am nanu yàlla wallahu bur yàlla indoo nekk na fa mu usnul maab rafetu delluwaay ba muy àlaxira te mooy àjjana ndax amul benn xéwal boo xam ne des na ci xéwal nga xam ne ginnaaw ba safara ca topp waaye amul benn musiba boo xam ne des na di musiba ci boroom ginnaaw ba àjjana ca topp aaya boobu nag fa tabarakallahu su ina li naas mook alam nasara ñoo yem ci yaatuwaay ñoom ñaar bayle rek ñu dañuy ubbi wërsëg bu fekkee ni danga bind fatiha ba pare jël baatu ba alam jël ni suyina nasra ni li naas jaawale ko noonu boo nee farqab rek ni almaha nga boole ko xorom ak li nga xam ni mooy suukar ak suufas li nga xam ni mooy teen wala boog robinet public ak su jàkka incha allahu nga def ko saafara di ca laal wala nga woy su ci sa barab loolu bayre la booy tax ñëpp sopp la ak sopp la nga yor ba ñu jëflante ak yow ci wàll gi nga xam mooy wàllu njaay kon sunu mbokki daarul arxam asa bayaanu linaas wa udan wa mawaysatun lil muttaqin saddaqa allahu al-asim wa balaga rasuluhu nabiyul mustafa al karim